day daal di suur waaw te mu nekk lu am solo ma déggaat benn nit yàlla bu mag ne si Cer Mouhamadou Lamine Haydara radiallahu anhu kaay mu ne bépp benn ndongo daara rek bu gën a tuuti ci daara bi mu ne kër gu mu dugg kër gu mu dugg benn nooy bu mu fa nooy rek moo ëpp yool ak juróom benn junne kaamil bu ñu wàccee ci kër googu mooy ndongo daara bi c'est très important du ceexaan ndongo daara mu ne kër gu mu dugg benn nooy bu mu fa nooy ci biir kër gi waxuma la bu jàng ko benn araf de benn nooy bu mu nooy ci biir kër gi mu ne moo ëpp tiyaaba ak juróom benn junne kaamil bu ñu wàccee ci kër gi waxul benn kaamil de waxul téeméeri kaamil waxul junne kaamil de juróom benn junne kaamil benn nooyu ndongo daara ci kër nooyu ndongo daara boobu ma déggal sama seedin wax ni Cheikh Oumar Fouti Thierno Aliou Thiam mu ne bu dee da ngaa am ay xatu àdduna am jafe-jafe àdduna bëgg yàlla yombalal bëgg am ubbeeku bëgg am yaatuwaay mu ne ñëwal ba ci daara ji nga xool ci ndongo daara yi bu ci gën a tuuti bu ci gën a tilim mu ne nga ñëw nga jox ko yeneen yére mu sol nga jël yére mu solal dugal xooj ko ci ndox def saabu fóot ko ba mu set wecc mu ne ndoxu póotit boobu mu ne nga sangu ci mais loolu lu garaaw la Thierno Aliou Thiam moo wax loolu boo ci mu ne naan nga naan ci mu ne wallahi azim bu ne bis boobu ngay tàggoog jafe-jafe adduna ba ilaa yawmi diin loolu jar na bàyyi xel mbokk dootoo amati benn wallahi azim waaye nag yombul ndax boo leen seexloo doo mën def loolu waaw moo lay wan ni seexlu bi amul importance yombul xam nga yàlla lu baax lu ne da koy jaay xam nga loolu yomb na geste bi yomb na mais seexlu bi mooy problème